maa ngi jënd patt ne kuñ jox 100 francs mu di tekk waaye nag lopp tuudu doole ba tax na Nabou Dash lii nga nekkee nii man Rangou maa ngi sa ginnaaw guerre la boo xamante ne nii sa prix moo ñu fi bàyyi wii dangaa bëgg monsieur Mbergane ba tey ñu toog guerre la guerre bi ba nga ni waat déj sa biir néegu sëy non xool ñu génnee la parce que nakaay ma wax la ñu gën a njool Mbergane gën ko feros mën ko ci wan mën ko ci tuu ñoo fi nekk te xoolal ins bi Nabou rek lañu gis dëgg du neex nag ba tax nag xam nga lan la yow sa prix rek moo ñu fi bàyyi guerre bi dañuy seetaan parce que nag dompat sax si sot la bokk yaa ma ko fi waxaloon fu mu gën a méttee nga ni xale bii laay wër moo tax tey nag laa lay delloo xale bi ngay wër ni mu mënee guerre ni mu mënee sot ni mu mënee maat. ñu waxante dëgg sénégalais da ngeen a war a bàyyi yàq nit bàyyi dëkkal nit fu mu dëkkul bàyyi yeggal nit fu mu yeggul kii doomi aadama la jigéen la seen sœur la seen rakk la ak lu mu munti doon rek si ñun la bokk ak lu mu munti xew rek si ñun la bokk tey dafa am ay problème li muy def nii li Nabou di nettali nii moo xew seen kër moo xew suñu kër moo xew kër ñam keneen ak keneen yàlla moo dogal ni ko moom ji koy tubaab la yor metti na ko day ñëw wax ko si digg public bi ñëpp jot ci waaw anyway forever ku nekk ak nu mu koy jëlee quoi mais et alors Nabou lan la def lu bon bu leen ma yëngal nag bëggumaa yëngatu bàyyi leen suñu Nabou mu nekk si jàmmam parce que ñun Nabou dañ ko bëgg quoi du dara nag mais ñun Nabou suñu Nabou la quoi Dash ca kaw ca kaw